dal leen xel yi wallahi la azim Pastef mosuñu bàyyi Ousmane Sonko mooy seen priorité tey mooy suñu priorité suba dinañ ci dem ba lëës dinañ ci def lu ne dinañ ci jaayante lu ne mais jàpp leen ni am na ay base arrière am na lu ñuy waajal am na yeneen ak yeneen yu ñuy waajal yu doy waar préparé leen ko boo leen xoolee xam ne sama waxu bëtti démb sama waxu démb ak sama waxu tey wute nañ donc j'ai reçu l'information j'ai reçu leur stratégie leur façon de faire qui est loo xam ne luñ mérité ñu jox leen confiance la man maa leen di wax yéen Sénégalais yi dem leen ngeen concentré wu ci parrainage bi la ca des ils vont assurer incha allah te ñu nit li ñu suñu wareef ñi ngi xaar gars yi au moment bi il y a plus de 126 ay candidats am na ay candidats sànqale ay candidats fantôme ay candidats taxawaalukat ay candidats biir bu tàññ ay candidats biir buy daw du ma jël benn 126 candidats di leen rëbb dëmmal di leen siwal damay bàyyi ba las phase stratégie bi daw ñu rouler bal bi tak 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 dóor bal jaaxi nga duñ gis ay yuux rek la ñuy dégg raw rek la ñuy dégg mag du comprendre moom bal bi ci biir camp bi la koy doog a dégg rek mais paasam tey tak transversal tak teg dund tak tak toog wàcce bum moom muy yuux rek waa mu ne lan la ñëw bii rek lay dégg donc du ma jël benn 126 candidats daan dew leen def bu dem déedéet boobu si mu jot les candidats fàttu mais bàyyi ba las bi rek ba final bi match final ma ñëw teg ba boobaa nag amude lu mu am maa ko may mais waa jooju nu mu koy xaare Amadou Ba lu mu am ci réew mi maa ko may déggu leen lu ma leen wax dafa ne Amadou Ba lu mu am ci réew mi ñëw leen song ma te xam ne man maa deful sama liggéey ma waxaat lu may wax dama ne Amadou Ba ñaari candidat bu ko amee man ma xaaj ci bàyyi live mais dinaa ko topp dinaa ko marquage à la culotte dinaa ko dóor ay talon dinaa ko cramponné ba mu naan nii Macky Sall génn ma ba naan nii Macky Sall remplacé ma su nekk nii samay crampon laa nekk di siire di seere yu si di échauffé wu man xaaruma kenn Amadou Ba rek laa xaar Sénégal ñoo jël jox ma Amadou Ba ne ma gardeel bu mu paas bu mu dribblé bu mu teg bal bi bu mu orienté bu mu centré loolu Sénégal ñoo ma ko sant Sénégal nee nañ ma yaay suñu Gattuso nee nañ ma Amadou Ba lañ la dénk bu mu centré bu mu bloqué bu mu paas bu mu dribblé kon bu dribblé man la dribblé bu centré maa bàyyee ko bu paasee maa bàyyee ko waxuma laa ay dugal bi kon Amadou moom bàyyee leen ma ko voilà maa ngi nii sol samay mayo sol samay ci di ko waajal moom kese marquage individuel ñeneen ñi mun nañu romb du mu leen lijjanti de sànqale ci bu ñu rombee noonu du ma leen marqué de man Amadou Ba lañ ma jox dama koy topp 90 minutes tambour batan 90 minutes même booy dribble romb ma nii dama naan sama yoon naw ci dénkuñu ma la Amadou mii lañ ma dénk parce que Amadou lañ ma dénk ne leen marqué lañ ko bu mu dugal bu mu paas bu mu orienté bu mu contrôlé kon am maa lay xaar